salaamaaleykum la famille xam naa ne yéen a ngi ci jàmm talax-laxi réew mi ak rakkam jéeg rokkum ji gars yi damaa bëgg ngeen yokk abonné yi bu baax a baax ñu talax-laxi rakkam yi layam yi ndem mën naa ne gars yi nag réew mi la fa ngi fi ay fen a ngi fi gars yi tey li ma bëgg a waxtaanee mooy ginnaaw ba sunu Baye Ali Sène defee interview boobu maanaam waxtaan woowu moom ak yenn ci journaliste yi réew mi dama waaru man parce que bi yooyu jàllee dama ciy dégg ay fen gars yi ngir yàlla ak yonent bi déglu leen si maanaam thème bi nga xam ni moom laa jël ngeen comprendre thème bi déglu leen lii may bëgg a teg ngeen comprendre thème bi ma am lu ma ci wax ma am lu ndaw lu ma ci sànni rek ci fair play dama ni ci fair play Sénégal du réew nag gars yi bàyyi leen ma tegal leen vidéo bi ngeen déglu ko après ma am lu ndaw loo xam ne dama leen ko cee bëgg a ñambaasal maanaam waxtaan ci yéen gars yi ñu dem. doon nekk xale ci journaliste yi une première fois mu jàkkaarloo président de la république pour benn entretien bu spécial alors mu relever le défi vraiment ci kanamu ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay doyen moom nañ ko mën a tuddee moom mu dem poser les questions qu'il fallait poser lii sénégalais yi doon xaar pour ñu poser ko président de la république moom Mouhamed Diallo moom moo ko osé tey jii daal di poser président répondre ko nag ci anam bu mu gën a amee tamit respect. gars yi du dégg ngeen maanaam Mouhamed Diallo bi nga xamee ne le président de la république Mouhamed Diallo bokkoon na ci ñi ko doon defal lan interview maanaam di ko poser ay questions ñuy tontu moom ak journaliste ya fa nekkoon léegi débat bi bu mu jàllee dañoo gis Mouhamed Diallo ci boppam toog wala mu taxaw sax ndeysaan di jooy léegi ci jooy yooyu à cause de à propos de les pleuration maanaam damaa dégg ay quelques chaînes YouTube ak TikTok maanaam ni le président de la république moom Baye Ali Sène ku jàkkaarloog moom rek wala nga gis ko wala nga toog waxtaan ak moom da ngay jooy ndax ak leer sénégalais fa na fen dama ni mbete ko takk gàllaaju gaynde xanaa Baye Ali Sène daa takk gàllaaju gaynde te yëguma ko ba ko jàkkaarloog moom jooy ñi ko wax duma leen sax teg ci fii ñuy am buzz ndax amuñu buzz dañoo bëgg a xew te xew yombul maanaam ñi nga xam ne ñoo yëkkati kàddu yooyu wax ko yàlla xam na ni duma leen teg sax naan leen déglu leen ñi ma ñëwaat déedéet pour rek xamal leen ni xëy na yéen da ngeen a xamul lu Boy Diallo di jooy non xamoo leen du Boy Diallo di jooy ba pare ngeen bëgg a créer seeni fen naan Boy Diallo daa jàkkaarloog Baye Macky Sall xëy na leer gi wala Sénégal la neex taxawal nag ma wax la li Boy Diallo di jooy dégg nga waaw xam naa ni ku may suivre nga ngay fen naan daa jàkkaarloog Baye Ali Sène moom ku jàkkaarloog moom rek boo jooyul non dafa yéeme Baye Macky dafa yéeme waaw si dafa yéeme waaye Baye Ali Sène maanaam du car rapide du bis maanaam xanaa daa takk gàllaaju gaynde xanaa daa takk ndomba gaynde te yëguñu ko ba ko jàkkaarloo moom jooy non Sénégal a neex déglul nag yow mi nga xamante ni yaa umpale li Boy Diallo di jooy ma wax la ko xam nga ginnaaw bi le président de la république Macky Sall accueillir ñoom journalistes yooyee boo xoolee ñi nga xam ne ñoo doon poser suñu président boobee ay questions muy tontu maanaam Boy Diallo moo fa gën a doon xale gin cee doon ndaw te question yi nga xamante ni moom la askanu Sénégal doon xaar ci moom Boy Diallo moom moo ko posé te ay baayam la fa nekkal ay journalistes yoo xam ni ba ñuy doon journaliste moom Mouhamed Diallo génnagul école bay doon journaliste tey sunu papa yooyu doon ay magum journaliste ci réew mi ñu leen doon xaar ñu posé question yooyu tey sunu président de la république waaye ay tapet lañ ñoo ragal léegi xale bu ndaw 2 ans 2 ans moom moo posé question yooyu noonu sunu président de la république Macky Sall léegi bi programme bi jeexee émission bi mu jeexee Mouhamed Diallo dafa génn moom journaliste yi mu nekkaloon papaam yooyu doon ay communicateurs yu mag ci réew mi maanaam ñoo ko doon félicité naan ko Mouhamed Diallo vraiment félicitations et bonne continuation di ko féliciter ci question yi nga xam ni posé na ko le président de la république léegi Mouhamed
magam papaam yi nga xam ne ñoo koy félicité te Mouhamed musul yaakaar na bis dina ñëw mu toog ak baayam yooyu noonu ah ci benn plateau bay poser le président de la république Macky Sall question non loolu vraiment dafa doon loo xam ni dafa émotion la ñuy wax émotion Mouhamed daa am émotion koy jooyloo maanaam xol bi dafa sedd. C'est la première fois maanaam mu jàkkaarloo ak président de la république di ko poser ay questions rawatina questions yi nga xam ne ñun ndawi réew mi moom lañ doon xaar ñu poser ko sunu baay Aly Sène moom moo ko posé fësal ko. kon Mouhamed encore une fois félicitations yow mi nga xam ne yaay wut di fenn ci TikTok beeg YouTube bi di talax-laxi naat Baye Aly ku jàkkaarloo moom jooy mété ko takk gàllaaji gay ma ne ko béje ko takk ndomba gay ne boo xamul da ngay laaj boo xamul mënoo lu yàq rek yow bu mu la taxaw wax loo xamul naan Mouhamed Diallo mooy ku jàkkaarloo moom kay ku jàkkaarloo moom soppiku mbaa nga jooy xanaa defe yaay toog jàkkaarloog nit di soppiku kan mooy jàkkaarloog nit di soppiku mbaa nga jooy dama ni mbete ko amuk leer laa lay wax nii Baye Aly am dëgg yàlla nag ak leer maanaam bu ma nee ak leer yéen xam ngeen leer gi may wax bu weesoon ndombal tànk maanaam kilifa jiw bi nga xam ne moom la yor gan leer la yor leer boo xam ne lii baatin la ba ku jàkkaarloog moom sëñ bi du jooy mel ni ku jàkkaarloog ab sëñ mel ni ku jàkkaarloog sëñ bi muy benn moo nga Sénégal laaj na defaraat gars yi bref gars yi maa ngi jégalu damay talax-laxi rakkam ci beneen question boo xam ni wax dëgg yàlla bu ngeen gisee ma tourné ko nii parce que damaa nekk ci focus mais WhatsApp bi am na ci ñoo xam dañ may posé ay question naan ma xëri lan moo tax kaa sumbulu bi waxoo ci mañ leen nag wax dëgg yàlla man damaa nekk ci focus woonu les amis yéen ñi taluma ko parce que y a des choses yoo xam ni wax dëgg yàlla man taluma ko ndax damaa nekk ci focus showbiz bi foog focus mi jàll ñu soog a dellu ci showbiz bi rakkam rukum waaye nag comme ñaan ngeen ko dinaa leen ko baax maanaam ki nga xam ne moo di sumbulu dafa participé ci benn série bi wax dëgg yàlla affaire de ñeeñoo la léegi moom sumbulu da caa yëkkati ay kaddu yoo xam ne ca boobee série seetaan ngeen ko duma ci sori kaddu yoo xaw naa doy waar maanaam lii la wax dëgg xaraamata ii kay waaw doy na waar ci dégg-dégg waaye ci benn côté bi doyul waar maanaam bu leen fàtte ni Soumboulou dafa doon benn artiste boo xam ni wax dëgg yàlla il est fort en cinéma doon na koo xam ni wax dëgg yàlla participé na ci série yu bari fii sunum réew Sénégal mu doon koo xam ni doonul ku kenn di laaj Soumboulou doon nit ku màgg ci réew mi ci wàllum art kon nag tey dafa génne ay kàddu yoo xam ne ci benn série xëy na jaaxal na sénégalais yu baree waaye gars yi bu mu jaaxal kenn Soumboulou lu ko waay wax tooñ ko dama leen poser question yéen ñi may seetaan dama ni moom Soumboulou li mu wax ci moom ngeen ko déggee waaye kan moo ko bind dama ni théâtre dafa yaatu art moo yaatu Soumboulou personnage dong la dañ ko jox rôle mu joué ko mais scénario bi am na ko bind Soumboulou ba muy wax am na ay cadreur yu nekk ak moom Soumboulou ba muy wax am na ay metteur en scène yu nekk ak moom Soumboulou ba muy wax mook ay preneur de son ñoo nekk di liggéey boobee maanaam Soumboulou ba muy wax boog la ko wër ci nit ëpp na 50 personnes ci yoon ndax tournage day bari ay doomi aadama yoo xam ni ñooy participer ci boobee tournage yéen a ngi may dégg kon benn instant beneen bi ci topp mooy vidéo bi du direct xam ngeen du direct maanaam bu xëri toogoon tey démarrer live en direct di wax xëri bu juumee mën na ni il a fait une erreur de communication lii xëri waru koo wax mais li Soumboulou def loolu du direct dafa doon vidéo boo xam ne dañ ko tourner réaliser ko monter ko ay ndaanaan tiim ko monter ko soog ko publier kon li Soumboulou wax ñooñu ko njëkk a dégg kon tey Soumboulou bu génnee yooye kàddu ñu ni voilà Soumboulou warul wax li warul wax déedéet Soumboulou danoo bind jox ko mu wax beneen bi ci topp mooy Soumboulou acteur la maanaam personnage boo koy joué da nga ciy fees dell maanaam da ngay dem ba jeex ba mën na li ngay joué ay réalité la xëy na xaw naa metti ci dégg-dégg waaw dina metti ci dégg-dégg mais nag Soumboulou ci boppam moom waxu ko ndax saboté waxu ko ndax tooñ dafa doon koo xam ni juste rek maanaam da doon sensibiliser askan wi ndax boo demee ci am na kër yoo xamante ni boo ca demee di nga gis ñeeño buy sëy ci kër géer parfois lu ne ngay dégg ci googee kër lu ne ngay dégg
ñeeño nga nangam sangam parfois sax ñun suñu biir ñun jeunes yi ñu bëgg a takk soxna war koo takki ñu naan la say parents naan la kii bu ko takki ñeeño la kii géwal la waroo koo takk xam nga loolu doon na loo xam ni mi ngi sunum réew Sénégal ba tey xëy na ñu bari gisatuñ ko mais mi ngi ci biir kër yi dafa doon loo xamante ni sénégalais dañ koy dund internement waaw bu fekkee sama genre gi la moom man moom l'amour rek ah l'amour nopp ma nopp la ñu talax laxira ay l'amour kon coow li bari na wax ji bari ci côté Soumboulou li mu wax waru ko wax li mu def waru koo def mais juste rek pour xamal leen yéen sénégalais yi Soumboulou da doon yeete rek xëy na ni mu ko waxee maanaam daf ko joué maanaam ni mu joué vidéo bi daf ko dund quoi maanaam daf ko dund dafa mel ni li muy joué dëgg la dafa fees ci biir maanaam c'est maanaam li ñu ko tourné loo daal daf ci fees dell da ci dem ba jeex mel ni ay réalité mi ngi mel ni Soxna Batoor bi ñu ko joxee rôle bi nga xam ne moom la doon joué ci série boobu jàll man série yi du ma ko seetaan tur yi sax du ma ko xam parce que man du ma seetaan série comprendre nga kon dem na ba Soxna Batoor bu génnee sax da ngay gis nit romb ko ci mbedd mi naan ko kii aka soxor te alors que soxorul du jikkoom personnage bi muy joué daf ko fees mate ko man ko di ci dem ba jeex tàkk kon kooku boo nee dafa soxor li muy dund ci théâtre bi ak li nga xamante ni moom lay dund ci vie am personnellement réalité dëgg-dëgg bokkul kon Soumboulou luñ ko wax tooñ ko dëgg la kàddu yi mënoon na ko waxee neneen mu gën a rafet ci benn côté bi mais man li may wax mooy ba mu koy tourné Soumboulou dong nekk fa di ko tourné metteur en scène yaa ngi fa cadreur yaa ngi fa réalisateur yaa ngi fa vidéo bi dañ koo monté publier ko kon défaut bi nekk ci biir vidéo boobu noonu ñoom metteur en scène yeeg réalisateur yeeg scénariste yi gis nañ ko ñoom ñoo ko bàyyi noonu mu dem beneen bi ci topp kàddu yooyu li tax ñu bàyyi ko mu dem mooy kàddu yooyu noonu maanaam moo yi nga xam ne Soumboulou moom la wax ay mots clés la yoo xam ni moom moo war a mën a promouvoir vidéo bi promotion vidéo bi wala promotion série bi mën a daw sénégalais yépp xam ko ku ne jot ko parce que ku dégg ni ah Soumboulou li mu wax da nga naan ya Soumboulou li mu wax waru ko wax nga ni xaaral ma dem xooli vidéo ba te déjà kon promotion vidéo bi mi ngi daw vidéo bi mi ngi am buzz mi ngi kii kon loolu mu wax noonu c'est un mot ay mots clés la yoo xam ne ñoo war a promouvoir vidéo bi askan wi man ko jot kon nag xëy na ni mu ko promouvoir moo jaarul yoon waaye nag wax dëgg yàlla Soumboulou mën naa jéggalu nag parce que garaawul quoi mais nag pour man sama côté garaawul mais bu leen jàpp ni xëy na daf ko wax pour saboter wala daf ko wax pour tooñ non c'est que da doon jàngale mais li mu doon jàngale daf ko dund mën ni li muy joué dëgg la dafa fees dell ci personnage bi kon buñ ko jàppee ki nga xam ni mooy liggéey rek mooy juum xëy na te juumul sax juumul de ndax li ñu publier ñoom ñoo ko tey bu doon am na erreur bu ci nekk boo xam ni warul génn kon duñ ko publier parce que vidéo bi du direct dañ ko liggéey toog réaliser ko monter ko soog ko publier kon erreur bi nekk ci vidéo bi ñoom gis nañ ko gars yi maa ngi leen di jaajëfal di leen jox seen wàccuwaay di leen bégg bu baax a baax talax laxi réew meeg rakkam ji gis naa Assane Diouf ci boppam waaw gars yi du ngeen ma wax ma nooyi nag ngir yàlla ak yonent bi du ngeen ma wax ma nooyi gis naa Assane Diouf ndeysaan attaque nga xam ni mooy borom réew mi xam naa borom réew mi xam nga borom réew mi moom daa soof moom day dikk naan la Assane naa def ak coono am nga 2 minutes sa temps 2 minutes ah waaw kay naka def xam naa 2 minutes yi mu ñaan Assane Diouf 2 minutes yee 10 léegi Assane Diouf moom ma ngay xorom rek man nag du ma teg fii sama chaîne bi ay xorom man waaye Assane Diouf bàyyil buñ la jekkoo ngay xorom yow sa jikko da laa soriwul Assane Diouf sa jikko moo la soriwul bàyyil buñ la waxee dëgg wala nga def erreur de communication wala nga génn foo xamante ni baaxul nit ñi di la teg ci code ngay dof-doflu ak di saaga nit ñi dafoo jinne jàpp la waaw day leer dafoo jinne jàpp la waaw li la metti nag ñun xam nañ ko waaw li la metti ñun xam nañ ko nan la jëntal visa nga delluwaat États-Unis incha allahu rabbi kon gars yi leen jox dig daje ba ëllëg incha allah di leen wax ngeen abonné aimé partage seen xëri pro la fi sax neen def ak coono mbaa kenn yebul leen naka talax laxi réew mi nag dama ne naka rakkam naka ngelaw li réew mi ngelaw na nag ah daa mel ni Ligue des champions Mauritanie bi daa tàmbali de am bàyyi alay waaj a jeexal réew mi poussière la de lii it is smart people. God